Niki Dimas bi yamoko ñaari fan ci wéru juin lañu ubbi marché Cadde ga ñu tuddé ko centre commercial Mam Cheikh Ibrahima Fall maire bu ñaari Mam Malik Fall le colossi ak PDG studio groupe Sidi Diop ak Kidi Assane Silla ba marché bi mëna taxaw Malik Fall état ci bopam mënul def lepp motax il faut mu ay partenaires pour ñu jappelé ko ci ay programme ak ay projet ko xamni jurbel ben marché mo fi nek mënu me Diop ko gis xamni marché presque dafa fess ba yone hôpital bi ak partout nit ñi dañ fa fess motax ñu xalat déjà yokko marché mais mu émo ak bëgg Sidi Diop ak Assane Silla ñu and ko vraiment mu japp ci presque mu nek jusqu'à ay centaines de millions nga xamni mu jël ci duggal ci loxom ba aujourd'hui tay ji ñu am marché ba nga xamni tay mom dafa ñew fi mu nek Keur Cheikh Castel ba nga xamni presque amul ay équipement té déjà dafa sori ville mais bi bu amé dina mëna désengorger marché numéro Diop ñepp ñëw di fi jënd di fi dugg ba mu nekk benen deuxième marché bu bess ba nga xamni dina mëna vraiment desservir Jurbel tak population bi tay aujourd'hui mënta jël ñepp ñi nga xamni ñom ñoo bëgg liggéey bëgg jaay ci marché numéro Diop motax marché ba nga xam tay ñu tuk centre commercial Mam Cheikh Ibrahima Fall donc di remercier aussi le promoteur bi nga xamni doomu ndiarëm la diko wax ba Sénégal yépp lépp lu ñu mëna investir bitim réew dañ ko ñeu investir sen dëkk jël exemple ci Sidi Diop mi nga xamni aujourd'hui invite na usine glace investir encore yeneen programme yi nga xamni tay ji mu ngi ci biir dëkk bi mettre ñu en rapport ak Allemagne ba nga xamni programme yu bari ñu ngi koy waji développer ci Jurbel développer master plan mais li ëpp solo tay mu ngi investir ci marché bi nga xam tay Jurbel mo waron jël ay centaines de millions war ko def mu jël ko ci ay moyens liggéey ko jox ko population am ñi nga xam sax da leen ko may gratuitement kon loolu bu amee tey dinaa ko sant gërëm ko mais di soññ tamit waa Jurbel ak Sénégalais yi ñëpp ñoo xam ne ni Jurbel soxla na ay équipement soxna yu bari te maire bi attanu ko ñu ñëw jël exemple Sidi Diop pour ñëw vraiment jàpp ñu ci liggéey bi en tout cas di ko kontaan baax di ko rafetlu di wax aussi waa marché bi tamit nañu utiliser marché bi utilisation bu rafet parce que liggéey loolu toll ni tamit nga ñëw fii alors muy salté gestion bi doy waar loolu aussi baaxul kon ñu ngi leen di wax ni li ñoom ñoo ko moom kenn ku nekk na nga jàppale yow la war liggéey bi yow ci yow la war defaroo nga ñëw defar ko ba mu rafet vraiment jàpp ko moytu muy salté kenn ku nekk mu sauvegarde capteur en même temps indi fa ay produits yu baax des produits de qualité parce que bu ñu bëggee ñëpp yem fi tamit il faut ñu jaayale li ñu bëgg kon loolu maa ngi koy soññ population bi soññ ko ñëpp vraiment ñu am comportement bu baax sinon mën nañ ko tabax ba pare en termes de défaut bo fi ñëwaate day mel ni jartoo ñu dugo tabax lu tolloo ak 100 millions ñu daal di koy def si Billy Projet ki di Sidi Diop promoteur Billy Projet di Kanna si à peu près 100 millions la 100 millions mooy 100 cantines rek à peu près 1 million boo ci calculé wul ay marge bu ñu jaayee cantine bu nekk ñi fi nekkoon je pense c'est 1 million 70 000 ñi ci des 1 million 500 donc si tu as 100 cantines tu as 100 millions c'est un investissement bo xamni da ngay bolé sam xel ak say xalat ak bolé dolé ñepp nak pour man ko def té man nañu def bu doon 100 milliards it buñu jitalé sunum xel man nañ ko lolu moy message bi nga xamni mom lañ bëgg woné fi projet du reuy nit moy toutil bopam moy toutil bëgg bëggam moy toutil man manam mais buñ xamé né lepp man nañ ko lu té lu yalla and mu antu on peut tout faire nous-mêmes Sidi Diop profitona si bile occasion daal rek wo askan wi surtout ndaw ñi ñu gëna jappalé gouvernement bu bess bi ñen yi ñoo and daanaka tek fi ab gouvernement bu bess mais gouvernement bobu ñun buñ leen jappalé wul mënu ñoo dem gouvernement bobu moy ñun ñepp ñoo war né liñ parce que liñu wax né jubal ak jubanti mais loolu la ñepp bëggoon mais ñew na ay wa nak légui kan mo wara jub moy ñun kan lañu jubanti moy ñun kon bokk nañu and ñun ñëpp lañu nekkoon ku ci nekkoon ci lu baax nga continuer ko ban looloo tax j'avais aucun problème ne monsieur le maire venez ñu ubbi marché bi devant le public ubbi marché bi boole ko ci marché yi ñu ci li ñu njëkk a ubbi ci gouvernement bu bees bi parce que ci la bokk lii mooy avancé wuloo réew mi gouvernement bu bees bi bu bëggee am ndam ci lu mel nii la koy teg mooy askan wi génne li ñu am boole ko ak askan wi ñu teg ko tegin wu rafet
top to bu rafet jëmele réew mi kanam wa keur cheikh ibrahima fall am bekté lol ci bilé marché ndax sori wayu marché ndumbi ciop sidi diop di xam la rek né bilé projet du yem rek keur cheikh dinañ ko gëna yaatal ci yenen quartier yi manam waxuma ci quartier rek ci réew mi ak afrique parce que ñun africains ñoo wara jël sun destiné en main buñ ko bëggé jël en main dañu jël li nga xamni yalla jox nañu ko jox ko tubaab yi muy sunu xel mi ñu utiliser ko buñ ko utiliser lepp lu ñuy gis ci bitim rew ak fenen man nañ ko def man dama ne buma président né won tay nañ xey dem ci wër wi manako aywa té kuma koy andal muy gonay sénégal parce que man nañ ko buñ jitalé sunu xel ndax xel momu yalla ñun ñëpp la ko jox